salaamaaleykum yéen ñi suivre Actumobile maa ngi lay ñaan bu nekk abonné go dawal gaaw nga abonné ji tey nag dañuy ñëw ci mbir WhatsApp ba tey encore une fois dafa am question bi fi jaar waa ji dafa laajte mu ne naka lay def bu envoyé ci groupe ba xam ñu ko lire ak ñu ko liirul n'est-ce pas léegi nag dañ lay demande nga dugg ci groupe boo duggee ci groupe bi vocal bi nga xam ne envoyé nga ko wala photo bi wala vidéo bi da nga ko appuyé téye ko boo ko appuyé téye ko nga bës 3 traits yii ci kaw après dina la indil lii nga def info boo defee info dina la indil lii bu boobaa da la koy indil 3 pàcc nga gis ñett yëpp wala da nga gis mu indil la li nga xam ne moo nekk Zoopar mooy lan mooy ñi nga xam ne liir nañ vocal yi wàcc na seen téléphone wala vidéo wala photo bi bañ liir ko léegi nag Zoopar boobu moom moo nekk ñi nga xam ne wàcc na seen téléphone waaye liiruñ ko ci jamono bi nga koy utiliser bi ci suuf moom moo nekk bi nga xam ne maanaam am nañu nekk ci groupe bi waaye taaluñu seen connexion jamono bi ngay envoyé vocal bii di ko xool kon yaakaar naa leer na maa ngi lay ñaan bu dee abonné ko nga abonné gaaw partage vidéo yi def commentaire ñu xam seen bëgg-bëgg abonné leen gaaw